dal leen ak jàmm mbiicoog mbaaloo gi dëkkoon naka ci diggante préfet ak yenn ci kii candidat naka ci jamono ji mbir maa ngay tàmbalee leer préfet yi naka ci jamono ji gagné nañ 8 dossier 10 yi naka opposition naka ñàkk ci ñoom lu tolloo ko fukk ak ñaar recours yoo xamante ni dugaloon nañ ko ci kanamu cour suprême yéene kaay bi Les Échos ne Bougane Gueye Dany moom bokkatul ci course ngir rek vers ville bu Ndakaaru Yewwi Askan Wi naka ñàkk na ville bu Pikine ak ca Kédougou waaye naka confirmé nañu leen ca Matam Moustapha Guirassy ne moom ci jamono ji naka ab gàcce bu rëy naka moo ko jàpp ci doxalin bi nga xamante ni moom la këru attekaayu Sénégal naka taxawee ak seen recours yooyu loolee tax naka Vox Populi yéene kaay ne état bu Sénégal gagné na première manche naka jàkkaarloo ak coalition Yewwi Askan Wi Déthié Fall ci biir yéene kaay bi nee na audience yi moom daanu wéyandi fii ak fanweeri fan ci weeru décembre te am nañ ci yaakaar ne justice moom dina xoolaat bu baax a baax yooyu dogal mu dal dee jël source a mel ni naka kuy joxe résultat match ne résultat boobee doxoon ci diggante cour suprême ak rejet liste opposition bi Antoine Félix Diome mi jëwriñ bi naka am na 20 Yewwi Askan Wi am ñaar yéene kaay bi ne Ousmane Sonko ak gaayam bu yeboo ci jamono ji naka ñu dem jouer ji li nga xamante ni moo di béy bi foot ndax 22 recours yi ñu dugaloon ñaar képp lañ ci nangu ba mu des Matam ak Ziguinchor waaye li des yëpp naka cour suprême da leen koo gàntal dal di koy sànni lépp naka ci poubelle bi ci jamono jooje moom Bougane Gueye Dany ak coalition boobee di gëm sa bopp ñoom duñu bokk ci compétition locale yi foofee ca diwaanu Ndakaaru ndax seen recours bu moom cour suprême da ko gànt ba tëdd suuf waaye critique yéene kaay ak élection locale yi rejet recours yoo naka cour suprême bu Matam moom defee nu met yéene kaay bi ne juge suprême boobee nag dafa tafli bu baax a baax ci kaw Jibril Ngom di mandataire boobee dawoo naka liste coalition Yewwi Askan Wi foofee ca Matam naka seenu liste ba mujjee nañ ko validé kañu invalidé kay mooy opposition bi noonee la ko tribune yéene kaay xëy fëse nee na daal la cour suprême invalide l'opposition ci biir yéene kaay bi nag nee na chambre administrative naka daal dinay génne lu tolloo ko 22 recours ñaari recours rek moo jàll ci compte opposition bi la ca des yëpp dañ koo sànni ca poubelle ba waaye naka jàppale naka ay reetaan ca Matam ak ca Ziguinchor waaye naka ay mer bu futt moo am ca Pikine ak ca Kédougou ndax seeni liste foofee moom dañ leen a sànni grande coalition gëm sa bopp moom dañ koo invalidé totalement ci diwaanu Ndakaaru réew mi quotidien ne ñoo ngi toog di xool naka waaye jàngoroy Omicron nag moo ngi waaxi gëlëm naka ndax kaaya tàmbale naa yokk bu baax a baax ubbil yéenekaay bi naka ay dëgg yu weexkat nag la fa professeur Moussa Sey dal dee yëkkati professeur Mbuub ci biir yéenekaay bi ne na muy lawee naka jàngoro joojee gaaw na bu jaaxal ñëpp professeur Tàndaxa Jéy naka nee na daal ab 3e dose daal boo moytu naka daanu ko imposé askan wi Sénégal ci jamono ji am na lu toll que 575 lii yoo xamante mën naa dalal ñu amee jàngoroy coronavirus waaye naka lii wane ne loolee moom war nañ cee am tiitaange bu baax a baax li ñu amoon tiitaange ci jamono ji naka gisatuñu ko te mooy nag wàllum njàng mi ci bu njëkkoon naka ci wàllum école yi naka da doon am ay infirmerie yoo xamante ni si dañ leen duppee infirmerie scolaire nga xamante ni léeg-léeg ndongo yi bu ñu feebaree nag foofu lañ doon fajoo ñu am ay spécialiste waaye loolu naka yéenekaay bi ne naka furaas dal di xëdéem amatul naka ndax duñu jëm rek ci delloo si ko lu mu ci doon lu ne naka yéenekaay bi ne daal doon na li nga xamante ni amoon na solo lool ci njàngum gone yi fii ci réewum Sénégal ba présidence de la république Macky Sall naka dal dinay toxal chef de protocole am boobee bil yéenekaay bi di Walf Fadjri moo xëy di ko fësal bés bi le jour ne Macky change de protocole un départ boo xamante ni indi na ay laaj yu baree bari ndax ñu bari naka jàpp nañ ne naka ndax nekkuta mbirum passeport diplomatique yi nga xamante ni moo lëmbe woon a foofee ca palais ba naka moo tax ñu dàq kookee lu mu ci doon ne yéenekaay bi ne li moo tax xam daa yàggul li ñu xam ba wax ko naka quotidien yéenekaay dal dina koy fësal maanaam qualité de service bi nga xamante ni compagnie aérienne Air Sénégal naka mu ngi ko doon joxe te ñu bëri naka ci client yi doon ko ŋàññ naka Macky Sall dal dina see artu naka fi mu ne nii naka DG yi faaw naka ñu am ponctualité maanaam naka vol yi naka di ñëw waxtu di dem waxtu loolee naka bu ñu ko defee naka dina gën a am solo waaye naka Macky Sall nee na nag mbir moom faaw rek ñu càmbaraat ko xool ko bu baax a baax ba doxalin wi mun a jekki-jekkal ba mu def rek ci adresse à la nation bi mu war a amal ni ki njeextalu at mi l'observateur ca la xëy Macky Sall naka xoolaat na formule ba mu doon am atum ren ji naka jàpp leen naka du am janook taskatu xibaar yi waaye naka ab discours woo xamante ni si la ko tënk naka yéenekaay bi xëy na di ko doxañ waaye joxe na ab rendez-vous gannaaw bu ñu amalee élection ba locale yi ba noppi ngir rek ñu xool waxtaanee lépp lu ñeel wàllum premier ministre waaye itam mandat ba mu am foofee ca Union africaine yéenekaay l'observateur loolee la xëy fësal leneen la mu fësal naka moom yéenekaay bi di l'observateur yi wàllum immigration clandestine tolloo ko 275 sénégalais te ñoom naka 73 capitaine naka ak i gaal ñoom ñëpp jàpp nañ leen ci jamono ji te leen dañ doon bëkki ngir utali bitim rek tàggat yaram tribune sport naka bàyyi ma ñoon la xëy dalal gannaaw ab victoire ba mu am ci kaw xoyantaan nee na Modou Lo Tapha Tine Bombardier Gris Bordeaux ñooñee képp ñooy ay adversaire suñu lamb yéene kaay naka xëy dalal kàdduy Gaston Mbengue naka la mu wax nag ci diggante Balla Gaye 2 ak Bombardier nee na ngir rek askan wi am kaaraange naka lu tolloo ko 1000 policiers daanu ko mobiliser waaye naka du am benn débordement boo xamante ni si daanu ko mën a tolérer kon gaañi ñoo ko jéggandoo lambu jàngook jàngeen jëf ba ëllëg